jërë ngeen jëf mbokki internet yi Buzz Total TV welente abonné di partager di like vidéo bu baax a baax mbirum Kouthia ak Amina Poté mel nag si nag ba tey mbir ma jeexagul ndaxte kii di Amina Poté da doon toppee ki nga xam ne moo di Kouthia wàllum diffamation si ay audio yoo xam ne génnoon na rek Kouthia di sa wax ne kii di Amina Poté ab lees benn la loole nag métti woon Amina Poté ba tax na rek mu daal di say topp sa wàllum diffamation daal di say porter plainte mel nag si nag démb lan waroon a am ab audience ba sax na rek ñu leen sa doon laaj sa mbir mu amee nag kii di Amina Poté nag muy laaj li nga xamante ne si na nag maadu ab ndàmpaay lu tolloo ko 100 millions yoo xam ne kii di Kouthia daf ko ka war a jox rek pour rek mu laafi honneur am pour rek li nga xamante ne si ne loolee la ka tuumaal wax ko rek yàq daram ci biir réewum Sénégal gi ba tax na loolee rek mu ko say laaj lu mat 100 millions moom kii di Amina Poté ndax ñoom ñaar seen problème mën nañ ne ba tey mbir ma jeexagul ndax wàllum diffamation la wala leen tey abonné partagé tey like vidéo yi baax a baax si seen bi di Buzz Total TV